أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyoo nuyu bi gën a sell muy nuyu lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def ci ñun mu mel ni dellu siwaat nañ comme niñ ko baaxoo def heure bi bu jotee ñu ànd ak yéen tafsirul qur'anul karim tey nag ñi ngi fii ci suratu Ali Imran nekkoon démbu doon wax ci xare Badar ak xare Uhud foofu la ñu jeexalee woon démb tey nag ñi war a commencer ginnaaw ba xare Uhud bi jeexee màng ma nag nga xam ne dañoo toog am ci loo xam ne xëy na gisuñu ko am ci yenn ci naafiq yoo xam ne ñu saay-saay lañ ñu commencé di ko jiiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ak mbon yàgg na am te foo gis ñu baax rek am na ñu bon ñu nekk ci seen côté foo gis ñu baax rek am na ñu bon ñu nekk seen côté moo tax bi ñu waxee loolu yàlla nag ne leen jaaduwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màng mi mu di ci jël dara lu nit ñi yëgul waaye képp ku ko def nag nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaam lam sa jëloon dana ko delloo moo tax mu ne wa maa kaana jaaduwul li nabiyyin ñeel ab yonent an yaxulla muy bokk dara di ko denc wa man yaxlul képp koo xam ne jël na dara mooy bokk na ko yéeti dana indi bi ma xalla te la nga xam ne jëloon na ko yowmal qiyaamat nee na kenn ku nekk lépp loo jël te nga jëlee ko ci ak wor boo légee yowmal qiyaam da nga ko delloo summa tuwaffaa topp def na matal kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat la mu fàgg woon waxum ñoom laa yuzlamuna defu leen tooñ yàlla nee na afaman ittabaha ndax ki topp ridwanallahi ngërëmu yàlla topp yàlla ci lim ko sant di bàyyi ay tereem kooku ndax dana mel ni kaman baa ndax dana mel ni ki nga xam ne dafa dellu bi saxatin ci ak sànji goo xam ne muy mer minallahi bu jógee ci yàlla wa ma waaw tàpp waayam mooy fa muy mujj mooy jahannama wa bi sa bon almasiru mujj goo xam ne jahannama la mu ne hum ñoom darajaatun ay daraja lañ indallahi ci yàlla yoo xam ne dañuy wuute maanaam bu ëllëgee yawmal qiyaam dégg nga wàccuwaay yi dañuy wuutee dégg nga waaw ci ñi nga xam ne dañoo topp yàlla maanaam ñi topp yàlla seen daraja yi dañuy wuutee ndax fay yañ leen di fay day wuutee nañu gënantee rek sala seeni daraja di gën a kawee indallahi sa yàlla wallahu yàlla basirun aji xam la bi ma taamaluuna ci li ngeen di def mu ne la xat sa dëgg-dëgg man na xewal na allahu yàlla xalal muminina ci jullit yi yàlla xewal na jullit yi is baasa ba mu yónnee fiihim ci ñoom rasulan ndaw loo xam ne min anfusihim mu ngi bokk ci ñoom yàlla nee na xewalal naa leen bi ma yónnee ab ndaw boo xam ne dafa ñëw nekk arab comme yéen dégg nga
min anfusihim yatlu muy jàng alayhim si ñoom ayatihi alqur'ani yàlla wa yuzakkihim mu di leen yar wa yuallimahum mu di leen xamal alkitaaba téere ba wala hikmata ak sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa in kaanu doonte nekkoon nañ min qablu li njëkk yenent bii di ñëw la fi dalaalin ñu ngi woon si réer goo xam ne mu biinin gu leer la mu ne awalama asaabatkum ndax jotagut leen musibat mooy si Uhud dégg nga nee na kanaa ba nga xamee ne jot na leen kay musiba ngeen di naqarlu kanaa xamoo ne qad asabtum jotoon ngeen mislayha kem ñaaram sa Badar loolu mooy lan xam nga ñoom jullit yi keroog biri ba bésu Uhud ay nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk yàlla na leen yéen amoon ngeen ñaaram mooy rayoon ngeen ci ñoom juróom-ñaar fukk jàppoon ci ñoom juróom-ñaar fukk kon qad asabtum jotoon ngeen mislayha kem ñaaram waaleykum salaam qultum ngeen wax naan dégg nga anna haata lii lan la mën a nekkee yéen ci gañe gi ñu leen gañe ngeen naan nu mën a nekkee qul waxal ne huwa gañe googu de min hindi anfusikum mu ngi jógee ci yéen ndax yéen a def lu bokkut ak li leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon inna allaha nak yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp loo mën a gis wama asaabakum lépp lu leen jot yawmal taqaa bis ba mu dajee aljamhaani ñaari kuréel yi nee na lool de fa bi iznillahi mu ngi nekk ci nammeelug yàlla keroog ba ngeen dajeeg yéeféer yi ci xare Uhud ñu gañe leen ak yépp mu ngi nekk ci nammeelu yàlla wali ya'lama ngir na xam almu'minuuna ñi gëm ndax su fekkoon ne bët bu set yéenay gañe kon su boobaa am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yéen rek ci gañe gi ngeen di gañe waaye nag su fekkee léeg-léeg ngeen duma léeg-léeg ngeen ñëw ñu duma leen su boobaa képp ku ci nekk rek yàlla moo tax waaye ku ci yàlla taxul doo ci nekk dégg moo tax mu ne wali ya'lama ngir nag xàmmee almu'minina ñi gëm wali ya'lama ngir nag xàmmee alladina ñi nga xam ne naafaqu nekk nañ ay naafiq ñi nga xam ne waqiila waxeef na lahum ñee leen ne taxaalaw kaay leen qaatilu ngeen xeex fi sabilillahi si yoonu yàlla aw idfa'u wala ngeen défendre xaalu ñi ngay wax naan lam na'lam law na'lamu suñu xamoon qitaalan xeex la tabaxnaakum danañ leen topp mu ne su fekkoon ne ñun xam nañ ñu ñuy xeexee danañ leen topp yàlla nag ràññeleen leen ñooñu ci ban kuréel lañu bokk xam nga dafa waxoon ne naafiq moom ñoom fi léeg-léeg dañuy wax ne ci jullit yi la ñu bokk léeg-léeg ñu ne ci yéeféer yi la ñu bokk kon ñoom ci diggante bi lañ ne waaye keroog ba ñuy wax loola yàlla nee na booba nag seen jéng ga dafa ëpp ba weddi yàlla la ñu gën a jege ci gëm moo tax mu ne hum ñoom lil kufri ñeel weddi yawma idin keroog bis boobu aqrabu moom lañ gën a jege lil imaan yi ci gëm keroog daal weddi la ñu gën a jege ci gëm yàlla yaquluuna ñi ngay wax bi afwaahihim seen gémmiñ yi maa laysa lu nekkul fi qulubihim ci seen xol yi wallahu yàlla alamu xam na bi maa yaktumuuna ci lépp loo xam ne ñu ngi koy nëbbu ci ak naafiq yàlla xam na ko buur nee na alladina kaa ñi nga xam ne qaalu ñi ngay wax li ixwaanihim seen mbokk ya te jamono bañ leen di wax waqaadu toog nañ maanaam ñoom seen mbokk yi dañoo dem xeexuñu ndax bul fàtte ne ci xare bi biñ koy defi junney nit la ñu woon waaye ñetti téeméer yépp dañoo wàññeeku woon ñoom ñu toog ba pare seen mbokk ya génn àdduna ñu ne dégg nga law ataahuna suñ ñu toppoon maa qutilu duñ leen rey yàlla ne déedéet comme nam ko waxee woon dem rek qul waxal ne su fekkee ne ñoom suñu demutoon yàlla du leen rey yéen ñii def fi fexe leen ba défendre seen bopp ba ñàkkaade
fadra'u jeñal leen an anfusikum seen bopp almawta dee in kuntum bu ngeen nekkee saadiqina di wax dëgg yàlla ne wala taxsabanna bul njorto alladina ñi nga xam ne qutilu rayef nañ leen fi sabilillahi si yoonu yàlla bu leen jàppee am waatan ñu dee nee na ci génn àdduna ci xare bul ko tuddee mukk ku dee déedéet balli fi nekk ahyaa'un ñuy dund lañ inda rabbihim ci seen borom yàlla nee na bu fekkee ne nit ki dañ ko rey ci xare dafa def ak intiqaal rek dégg nga day toxalu ci dund bii automatiquement rek dem ci beneen dund ba kon nag bu leen wax ne ñoom ñu dee lañ moo tax bañ nañ ko ba nit bu génnee àdduna te dafa xare ci biir xare lañ ko reyee kenn du ko sang waaw ndax kooka dégg nga kenn du ko sang ndax yàlla nee na kooku moom direct aljana rek la jëm dégg nga kon mu ngi noonu mu ne bu leen wax ne ñoom am waatun bal ahyaa'un ñuy dund lañ inda rabbihim seen borom yurzaquuna def na leen wërsëgal su boobaa nag farihiina ñi way kontaan bi ma ataahum te la nga xam ne dikkal na leen ko allahu yàlla min fadli si ngëneelam su boobaa nag muy bëgg wax lu yéeme nee na kiñ jàtt jaasi léegi nii mu daanu nee na kiñ jàtt jaasi léegi nii mu daanu su boobaa yow ngay daw di xare ji mu ngi lay gis de naan la jegeel ñu rey la soo xamoon man xéwal gi ma nekk nii da nga gaaw ñëw fekk si ma si léegi yastabsiruuna ñi ngay bégal billazina ñi nga xam ne lam yalxaqu yéegaguñ demaguñ bihim si ñoom min xalfihim seen ginnaaw naan leen gaaw leen moom ngay jàng tam lu mel noonu yàlla di wax naan yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin gis nga nit ki bu jullit bi mooy wax loolu maanaam jullit bi nga xam ne dañ koo rey ci xare mu daanu léegi nii génn àdduna mu ngay wax ña dee xaw gu naan li jege leen buñ leen reyee gis ngeen man xibal gi ma nekk te moom léegi la daanu dee kat waaye mu ngay wax loolu te yow doo ko dégg yàlla waxal na la ko kon nag ku daanu ci xare rek nañ xam la muy wax moo tax mu ne ñoom de yastabsiruuna ñi ngay bégloo billazina di bégal billazina si li nga xam ne lam yalxaqu bihim ñëwaguñ si ñoom min xalfihim te nekk seen ginnaaw ne leen an la xawfun alayhim benn ragal bu mu nekk ci ñoom wala hum den ñoom yaxtanuuna ñuy jàpp dégg su boobaa nag yastabsiruuna ñi ngay bég bi ni'matin ci xéewal goo xam ne minallahi mu ngi jógee ci yàlla wa fadlin ak ngëneel ci loola la ñuy bég wa anna allaha nag yàlla laa yudii'u du sànk ajral mu'minina fay ñi nga xam ne dañ koo gëm alladina gaa ñi nga xam ne istajaabu sàkkoo nañoo wuyu lillahi ñeel yàlla wali rasuli wa rasuli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ne istajaabu nag mooy ñi nga xam ne dañoo ñaan yàlla te yaakaar na ñaan googa dana nangu dégg nga min ba'di ma asaabahum ginnaaw bam leen jotee alqarhu ay góom te ñu ngi ko jëlee woon sa Uhud mooy ñi nga xam ne dañoo blessé woon lillazina ñeel ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ minhum si ñoom wal taxaw ñi ragal dégg nga yàlla nee na ñooñ de ñeel na leen ajrun fay azimun bu mag yàlla nee na ñi nga xam ne nii dañoo rafetaloon si ñoom ñi nga xam ne dañoo xare xëy na sax rayuñ leen waaye dañ leen a blessé rek waaye ñoom ànd ak ñi ngi ànd ak seen ak gëm yàlla ba léegi yàlla nee na ñooñ de ñeel na leen ajrun fay boo xam ne azimun bu mag alladina gaa ñi nga xam ne qaala wax na lahum ñeel leen annaasu nit ñi ne leen inna annaasa naka nit ñi qad jama'u dajee nañ lakum ñeel leen faxshawhum ragal leen gis nga lii ab jullit bu ne daf ko war a def ngàndaay maanaam ku la mën a tiital wala mu mën laa tëkku na sa xel delluwaat ci aaya bi mooy lan ñii jullit yi gëm yàlla yii bañ leen waxee ne inna naasa naka nit ñi muy yéeféer yi xat jamahu dajee nañ lakum ñeel leen pour bëgg a dal seen kaw faxshawhum ragal leen waaye ñoom lu mu def fa zaadahum imaanan mu dolli leen ak gëm ñi gën a gëm waxaalu ñi ngay wax naan xasbunallahu doy nañu moom yàlla wa nihmal wakiil yàlla nee na képp koo xam ne am na ku la tiital
wala mu lay jéem a tëkku demal rek nga toog ne xasbunallahu wa ni'mal wakil su boobaa de fanqalabu danañu dellu dégg nga fanqalabu danañu dellu te kenn du leen laal ak dara dégg bi ni'matin ci xéwal minallahi bu jógee ci yàlla wa fadalin danañu am ngëneel lam yamsasuhum du leen laal suun lu ñaaw wattabau ñu topp nag ridwanallahi ngërëmal yàlla wallahu yàlla zu fadalin borom ngëneel la azimin bu màgg kon nag mu ngi noonu dégg nga yàlla da koy wax fii lu bari waaw ba waxoon na ko yonent bi ci beneen aaya ne ko qul lan yusibana waxal ne dara duma jot illa ma kataballahu lana lu dul lu yàlla dogal ci man wa huwa mawlana yàlla mooy méngoo sama mbir mu ne nag wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun mu ne kon ku dem bay wéerul ci yàlla muy waxaat ci beneen aaya ne wa ala llahi fatawakkalu na ngeen wéeru seen borom subhanahu wa taala gis nga fii mu ne ñii de bu ñu demee ba suñu demee ba commencé di leen fitnaal ñoom ñu ne hasbunallahu wa ni'mal wakil waaw am na nag ay lim yoo xam ne nii gars yi danañ ko ci faral di def dégg kon mu ngi noonu ku la waaw waaw te lu wér la nag waaw qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana waaw parce que loolu yaa waxu yàlla la moo tax bu ñu doon settantal alquran su boobaa danañu dem ba dañuy am kaaraange te ñu ngi koy teg ci alquranul karim waaw kon mu ngi noonu fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ñu topp ridwan allah wallahu zu fadlin azimin yàlla ne waaw gis nga kook nga xam ne moo ñëwoon di leen tiital naan leen inna naas qad jama'u lakum yow ragalal ñii dañ lay fitnaal dañ lay def nangam innama zalikum xamal ne seen kookule shaytaanu la ay shaytaan yuxawifu day ragalloo awliyaahu ñu méngoog ñoom waaye fala taxaafuhum bu leen ragal de wa xaafuuni ragal leen ma in kuntum bu ngeen nekkee mu'minina digam wala yuhzinka bu mu la jàqloo alladina ñi nga xam ne yusaari'una dañuy njëkkalante fil kufri ci ak weddi innahum nekk ñoom lan yadurru du ñu mën a lor allah yàlla say an dara waaw du ñu mën a lor yàlla dara yuridullahu yàlla dafa bëgg allah yee ci xala mu bañ a defal lahum ñe leen xazan benn cër fil axirati bu àllaaxira loolu moo tax walahum ñeel na leen azabun mbugal moo xam ne azimun bu màgg la bu ne inna alladina naka ñi nga xam ne istaraw jëndee nañ alkufra ak weddi ñi jëndee ko bil imaani ci gëm ñoom dañoo joxe gëm yàlla jël ak weddi ñoom de lan yadurru duñu mën a lor allaha yàlla shay'an dara walahum ñeel na leen azabun mbugal boo xam ne alimun bu leen di métital la mu ne wala yaxsabanna bu mu njorto bu mu yaakaar alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ annama num lii nga xam ne dañ koo dicté lahum ñeel leen xayran moo gën li anfusihim ñeel seen bopp dégg nga innama num lii déedéet wala yaxsabanna bu mu njorto alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ annama num lii naka muñal gi ñu muñal lahum ñeel leen bàyyi leen ñu dund at yu bëri xayrun moo gën li anfusihim seen bopp xamal ne innama num lii dañuy muñal rek lahum ñeel leen li yasdaadu ngir ñu doole ko isman bakkaar yàlla nee na ab yéeféer bu nekkee di def lu bon yàlla bàyyi ko muy gën di dund bu mu yaakaar ne looloo gën ci moom de yàlla nee na dama koo bëgg a muñal pour bakkaaram gën a bëri su bakkaar ba gën a bëri duma ya gën a bëri waaw moo tax sallallahu alayhi wa sallam di ko wax inna allaha yumhilu wala yuhmal waaw wala yuhmil yàlla day yéexee waaye nag du neenal waaw lu nit def mën na koo yéexee nag waaye du neenal wax na ko sax si suratu taarixi dégg nga fa mahilil kaafirina amhilhum ruwayda waaw xaar leen rek waaw xaar leen ab diir rek waaw nee na da leen di muñal liyes daadu moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo nekkee ci bàkkaar di def lu bon sa wërsëg di gën di yokk
ngay def lu bon sa wërsëg di gën di yokk seeboo nga tiit xam ne yàlla lim na mu si yow mooy safara waaw comme yaa ngi koy gën di moy mu lay gën di dolli dalay jey ngay mooy mu lay gën di dolli ngay mooy mu lay gën di dolli rek nee na su boobaa seeboo nga tiit mu ngi nii sax li yasdaadu ngir ñu dolleeku isman bàkkaar bu boobaa nag wala hum ñeel na leen azabun mbugal muhinun bu leen di doy dal ah waaw léegi nag yàlla nee na daf leen koy defal li yasdaadu isman pour seen dog bàkkaar yi gën a bëri ndax duma yi gën a bëri waaw waaye defut ko pour maanaam rek moo tax nag yàlla bëgg nit ñi xam ba ku mel noona ñu xam ne lii la yàlla namu si moom yow nga bañ koo nirulu wala nga bañ a bàyyi la nga neexoon ba toppandoo ko salam neexoon waaw innama numli lahum li yazdaadu isman mu ne wa maa kaana nekkul ne allahu yàlla li yazara ngir na bàyyi almuminina ñi gëm ala ma antum si li nga xam ne yéen alayhi yéen a nga si loola hatta yamiisa ba ta mu xàmmee alxabiisa ku bon min a tayibi si ku tey yàlla nee na du leen bàyyi nii rek ngeen ñàkkaa xeexi defu leen dara déedéet il faut mu yebal leen ngeen dem xeexi nattu leen ay nattu pour mu xam ne ñu baax ñi ak ñu bon ñi walakin waaye allah yàlla wa ma kaan nekkul allahu yàlla kay li yutliakum ngir mu wan leen xalal xaybi si lu fàddu walakin waaye allah yàlla yejtabi mooy tànn min rusulihi si yenentam yi man yashaawu ku ko neex fa aminu gëm leen billahi yàlla wa rusulihi ak yenentam yi wa in tuminu su ngeen gëmee wa tattaqu ngeen ragal yàlla moytu ak nafiq fa lakum ñeel na leen ajrun fay boo xam ne azimun bu màggala mu ne wala yaxsabanna bu mu njorto allatina ñi nga xam ne yabxaluuna dañuy nay bi ma aataahum say jox na leen ko allahu yàlla min fadlihi si ngëneelam huwa lool xayran moo gën lahum ñee leen yàlla nee na su ma la joxee alal nga di si nay waaye terewul alal jaa ngay dolleeku bul yaakaar ne loola moo gën si yow de déedéet gënul ndax bu ëllëgee yawmal qiyaam alal jooja dañ koy jël soppi ko mu mel ni jaan jooja ñu jël ko mu laxas ko si sa kaw mu di la màtt boo demaatee ci beneen aaya nag yàlla di wax sa suratu tawba ne dégg nga ñi nga walladina yaknisuuna zahaba wal fidda wala yunfiquunaha summa la yunfiquunaha fi sabilillahi fa bassirhum bi azabin alimin yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum ne hada ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknisuun mu ne ñi nga xam ne foofu ñi nga xam ne dañuy jël seen alal yi dajale ko te duñ ci génne asaka yàlla nee na bu ëllëgee alal ji yëpp lay dajale def ko mu nekk benn feer comme feer yi ñuy paasee teg ko ci safara di ko paasee seen cëlmaa yi ba seen kanam yëpp dal di maasee ak seen ginnaaw yi fii nag yàlla moom li mu fi wax mooy da koy jël def ko mu nekk jaan mu laxas ko su boobaa nag jaan ja di ko maas moo tax mu ne wala taxsabanna bu mu njorto allazina ñi nga xam ne yabxaluuna dañuy nay bi ma aataahum sa la jox na leen ko allahu yàlla min fadlihi sa ngëneelam bu ñu yaakaar ne huwa loolu xayran moo gën lahum ñeel leen déedéet gënut bal li fi nekk huwa loolu charrun aw ayla lahum ñeel leen sa yu tawwaquuna danañ leen laxas maa baqiloo la ñu nayoon bihi sa loola yawmal qiyaamati keroog yawmal qiyaam danañu xam ne lépp lu ne ci kaw suuf ñun ñëpp danañ dem bàyyi ko fi yàlla jël ko walillahi dégg nga xam nga yàlla li ci suuf si yëpp da koo bind pour suuf si moo tax bu ëllëgee yàlla buy donn day wax ne day donn asamaan ak suuf rek bu jëlee asamaan ak suuf jëlaali lépp ndax yàlla bi mu bindee li ci kaw suuf xam nga lu mu waxoon inna jahalna ma halal ardi zinatan laha mu ne li ci kaw suuf yëpp daf ko def ngir mu nekk taaru suuf si waaye su ëllëgee nag yàlla jël suuf si jël asamaan si lépp jeex dara dootu fi desati kon nag walillahi mirasu samawati wal ard waaw kon du fi nekkati di doonu néegi yaag jàkk yaag kër yaag fas yaag déedéet ndax li ne ci kaw suuf see ko moom suuf si lay rafetal rek ndax xool ko tey da ngay dem ba ci kanam ne dëkk bii léegi rafet na ne kon suuf sa moo rafet te suuf sa lu tax ñu rafet kër yañ fa tabax ak garab yañ fa def ak nit ña fay dox ak loola moo ko rafetal kon nag inna jaxalna ma xalal ardi def nañ li ne ci kaw suuf zinatan mu nekk taar lahaa ñeel suuf sa waaye bu ëllëgee yowmal qiyaam nag yàlla mooy ñëw doonu suuf soosa doonu asamaan soosa benn nit dootu fi neati kenn dootu fi ne
walillahi ñeel na yàlla miraasu samawaati donn li ne ci asamaan wala ardi ak suuf wallahu yàlla xabirun aji dañ kumpalak bi ma taamaluuna ci li ngeen def laqad sa dëgg-dëgg samiha dégg na allahu yàlla qawla alladina waxu ñi nga xam ne qaalu ñu ngay wax naan inna allaha naka yàlla faqirun ku ñàkk la wa nahnu ñun agniyaa ñu oomal lañ xam nga yàlla dafa wax ne man za allazi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifa yàlla nee na kan moo am lu rafet lu muy lebal yàlla multiplier ko fulandi ko ñoom ñu ne yàlla kat faqiirun ku ñàkk la ba ñëw si ñun di laaj ci waaye wa nahnu aghniyaa ñun ñooy ñaam nen yàlla ne waaw yéen a ko wax sa naktubu danañu bind maa qaalu la ñuy wax gis nga yàlla bu ko bindee da leen di xaar ba yawmal qiyaama mu leen waaw an seen am léegi nag ñëw ngeen ba fii ana lu ngeen am an seen kër ya bëri ya ana oto ya ana passeport ya ana avion ya ana lépp dana leen ko laaj dégg nga sa tuktabu maa qaalu danañu bind lépp loo xam ne waxoon nañ ko waaye gis nga nit léeg-léeg nga tooñ nga def bàkkaar maanaam tooñ nga nit mu baxal la waxul dara ëllëg nga tooñaat ko waxul dara ëllëg nga tooñaat ko boo ko tooñaatee ñetti tooñ yi jàlloon yëpp la lay fàttali te loo ko day ñëw ne leen barki dem mu defoon nga ma nanga waxumal dara démb nga defaat ma nanga waxumal dara tay nga defaat ma nanga gis nga yàlla mu lay wax mu ne leen nag la ngeen wax noonu danaa ko bind waaye du ma yem si loola de danaa bindaale wa qatlahum ak rey gi ngeen reyoon al anbiya ay yenente yi bi xayri xaqi sa tegu leen koon si dëgg loolu tam danaa ko bindaale waaw kon tey indi na lii waaye dolli si leen su boobaa nag wa naqulu ñu ne zuqu wa ñu da nga mos leen azabal xariqi mbugal mi nga xam ne day lakke daalika loolu nag bi ma qaddamat ci sababu la jiital na ko aydikum seen loxo waa na laa nag yàlla laysa bi zallamin nekku di tooñ lil habidi ñeel jaami alladina gaa ñi nga xam ne qaalu ñi ngay wax naan inna allaha nak yàlla hahida moo ko la ranteeg ilayna si ñun allah nu'mina ñi bañ a gëm li rasulin benn ndaw ñoom ñu ne yàllaa leen wax ne bu ñu gëm benn ndaw hatta yatiyana ba ta mu ñu dikkee bi qurbaanin ci ak jaamu goo xam ne taakuluhu dana ka lekk annaaru safara comme ni amoon sa xaabil ak xaabil ñoom ñu ne yàllaa leen wax ne yenente bu ñëw ne leen yenente laa na jël dara teg ko bu ko safara lakkee ngeen soog koo gëm ñoom loolu wax yàlla ne waaw yéen lu tax ngeen di laaj lool kanaa xamoo ne yenente yi fi njëkkoon a ñëw indi ko sax seen xeet yu gëmuñ ko woon Moussa bi mu ñëwee indi xeet wa gëmuñ ko woon yente yàlla Saalex dégg nga bi mu ñëwee indi gëlëm ga taxutoon ñu gëm ko kon ñi fi jiitu woon indi lu mel noona gëmuñ ko woon kon lu tax ngeen ma koy laaj qul waxal ne qad jaakum dikkee woon na leen rusulun ay ndaw min qabli lu ma jiitu bil bayyinaati indi woon nañ layu leer wa billadi ak si jaamu gi ngeen wax ne safara da koy lekk bi nga xam ne qultum wax ngeen ko yenente yi fi jiitu woon indi woon nañ ko waa léegi yenente yi ko indi woon lu tax falima qataltumuhum lu taxoon ngeen rey leen in kuntum bu ngeen nekkee saadiqina di wax dëgg ne bu yenente bi indi woon loolu da ngeen ko gëm waaw ndax ña fi jiitu woon te ñu indi loon leen ko ndax ñoom gëmoon nañ ko tontu ba mooy déedéet gëmuñ ko woon mu ne soo leen waxee lii fa in kaddabuuka buñ la weddee faqad kuzib bu mu la naqadi buñ la weddee bu mu la naqadi moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne ci ay biiri mbokkam loolu mooy tax doo tut mën a woote ndax day woote kanaa xamoo ne woote bu mën a am say mbokk ñooy njëkk a weddi léegi nag su fekkee dafa woote mbokk ya nanguwuñ nga nar a mer gedda yàlla ne déedéet bul mer yonent bi loolu la defoon ñi woote ko ba mu ñëwee di woote yàlla ne ko demal nga woo waa Màkka waa Quraysin di mbokk ñoom rek la njëkk a woo wa anzir ashiirataka al aqrabiin wooxal sa famille ñi la gën a jege mu woote ñëw ba sa ginnaaw dëkk ba xam nga lu mu leen wax ndax su ma leen waxoon ni am na ay jëlam yu ñëw war a ñëw xeex si yéen da ngeen ko gëm gaa yi ne ko waaw ndax yow ku wóor nga ku ñu wóolu nga mu ne inni rasulullahi man yenente bi yàlla ba Abu Lahab bi nga xam ne baayam la si moom lu mu ko njëkk a wax tabban laka ay ali hada daawtana waaye yow toskare ñeel na la ndax lii moom nga ñuy dajalee fii gis nga kon nag yàlla ne ko su fekkee dañ laa weddi bu mu la naqadi ndax xeet yi fi jaaroon yépp nii la demee woon yenente yàlla Moussa bi mu ñëwee commencé di woote ña ko gënoon a jege ba mu ñëwee woo leen luñ ko wax alam nurabbika fina walida wa labista fina min umurika sinina
wa faalataka allati faalta wa anta min alkafirin yow ñoo la fi yaroon nga nekk fi xale bu ndaw màgg fi tey nga ñëw bëgg ñëw nag naan dañ ñuy waar loolu mënul nekk kon nag loolu mooy aada ji noonu la ko yàlla bëggee rek dégg mu ngi noonu moo tax mu ne ko suñ la weddee faqad kuziba weddi woon nañ rusulun ay ndaw min qabliku lu la jiitu te ñoom itam jaaw indi woon nañ bil bayinaat ci ay kawteef wa zuburi indi woon nañ ay téere dégg nga lu mel ni suhufu Ibrahima wal kitaabi indi woon nañ ay téere yoo xam ne yu ñu séewee la lu mel ni tawraat ak injil almuniri yuy leeral waaye xamal ne kullu nafsin bépp bakkan zaiqatul mawti aji mos la dee yàlla nee na bakkan yëpp ay dee wa innama tuwaffawna xamal ne def na leen matalal ujurakum seen fay yawmal qiyaamati keroog yawmal qiyaam yàlla nee na bu yawmal qiyaam yi képp koo xam ne yàlla musal na la ci safara rek yow mucc nga fa man zuhziha képp ku ñu soril xanim naari ci safara wa udxila dugaleef ko aljanna faqad faaza kooku texe na wa mal xayaatu dunia dépp adduna bu gaaw a jeex bi illa mataaul gururi lu dul ay bagage la yoo xam ne day woraate rek kon adduna day woraat illa mataaul gurur yàlla nee na la tublawunna def na leen nattu fi amwalikum ci seen alal yi muy commencé di wàññeeku wa anfusikum ak seen bakkan su loolu doo si doy di mu ne wala tasmaunna da ngeen dégg min alladina si ñi nga xam ne uutu joxeef nañ leen alkitaaba téere min qablikum la leen jiitu wa min alladina ashraku ak arab yi nga xam ne ñoom dañuy bokkaale yàlla da ngeen dajee si ñoom azan ay lor yoo xam ne kasiran yu bëri mu ne ko nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al ñi nga àndal préparé leen ngeen xam ne su ngeen wootee lii yahudi yi danañ leen wax lu ne nasaraan yi danañ leen wax lu ne arab yi ngeen dëkkal mooy min alladina ashraku moo tax alquran toujours li ëpp bu waxee ahlul kitab wala mu ne ashraku min alladina ashraku li ëpp bu ko waxee rek mu ngi ci namm ahlul kitab mu ngi ci namm kay mushrikul arab waaw mushrikul arab mooy mushrikuuna yi nga xam ne ñu ngi woon biir màkkatal mukarrama moo tax mu ne wa min allazina ashraku ashran kasiran waaye nag wa in tasbiru su ngeen muñee wa tattaqu ngeen ragal yàlla fa inna dalika naka loolu maanaam muñ ragal yàlla min azmil umuri bokk na si mbir ya gën a jafe waaw gën a dogu mbir ya te bokk na si mbir ya gën a jafe mu ne wa fàttalikul is axasa ba mu jàppee allahu yàlla misaaqa alladina kolla dañ nga xam ne uutu joxeef nañ leen alkitaaba téere yàlla nee na bi mu jëlee yenente yëpp dajale leen nga xam ne kenn ñëwagul fii suuf yàlla dajale ñi war a nekk yenente yëpp seen ruuxu yi dajale ne leen waaw ndax su ma leen joxee téere la tubayyinunnahu ndax da ngeen ko leeral lil dégg nga li naa si ñeel nit ñi wala taktumuunahu du ngeen ko nëbbu ñoom ñëpp ñu saxal ne ñun de soo ñu joxee téere danañ ko téye dégg waaye mu ngi si nammut si yenente yi kay mu ngi si namm ñi nga xam ne ñoom lañ yónni woon yenente yi si ñoom ñi ñu yónni woon yenente yi si ñoom yàlla nee na balaa yónni yenente yi si ñoom ñoom ñëpp wax naag ñoom ne leen ndax suñu indee téere latu bayyinannahu da ngeen koo gëm dégg nga da ngeen ko leeralal nit ñi wala yaktumuunahu du ngeen ko nëbbu fa nabasuhu ñu sànni ko waraa zuhurihim seen ginnaaw yi ginnaaw wastaraw jëndee nañ bihi sa wax jooja ñu waxoon ak kóllëre googu jëndee nañ ko samanan njëg goo xam ne xalilan gu tuuti la fa bi sa bon maa yastaruuna la ñuy jënd laa taxsabanna bul njotto allazina ña xam ne yafraxuuna dañuy beew bi ma ataw si liñ leen jox wa yuhibbuuna ñi bëgg an yuhmadu ñu sant leen bi ma lam yafalu loo xam ne defuñ ko woon yéen nee na da ngay gis koo xam ne tey ñi am alal bari na si ñoo xam ne duñu def dara te bëgg ñu sant leen si loo xam ne defuñu ko fala taxsabannahum bu leen njorto bi mafasatin ñi nekk ñoo xam ne ñuy texele dégg
moo tax adduna bi borom alal yi suñ góorgóorloo dañuy bokk si ñu ko yore waaye mbugalu yàlla buy ñëw tam si ñoom la ko yàlla jaarale ndax yàlla nee na su fekkee dem na ba ne la alak aw nit amara mutrafuha fa fasaqu fiha fa dammarnahum yàlla nee na su bëggee alak ak dëkk day digal borom alal ya ñu yàq borom alal yi buñ commencé yàq rek yàlla jël mbugal ma wàccee ko waaw kon mu ngi noonu fala taxsabannahum bi mafasatin bu leen yaakaar ne mukk ñuy teexe lañ ñuy mucc lañ minal azabi wala hum ñeel na leen azabun mbugal alimun bu leen di métital walillahi ñeel na yàlla mulku samawaati nguuru asamaan wal ardi ak suuf wallahu yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp loo mën a gis inna fi xalqi samawaati nekk na ci bind gi yàlla bind asamaan wal ardi ak suuf waxtilaafi layli ak wuutee gi yàlla wuutele guddi wa nahaari ak bëccëg nekk na la ayatin ay kéemtaan la li ulil albaab yi ñeel ñi am xel nga ne ko ñen ñooy ulul albaab bëgg ngaa bokk ci ulul albaab mooy ñii di yàlla bëgg a wax yàlla nee na ñu am xel ñi mooy ñii allazina mooy ñi nga xam ne yazkuruna dañuy tudd allaha yàlla qiyaaman bu ñu taxawee dañuy tudd yàlla wa qu'udan bu ñu toogee dañuy tudd yàlla wa ala junubihim bu ñu tëddee seen wet yi sax dañuy tudd yàlla wa yatafakkaruna ñuy xalaat fii xalqi samawaati ci bind gi yàlla bind asamaan wal ardi ak bind gi yàlla bind suuf suñ ci xalaatee ba ci kanam ñi ngay wax naan rabbana yow suñu borom maa xalaqta bindoo haasali baatilan neen yàlla bind gim bind asamaan ak nim réyee bind gim bind suuf ak nim réyee bindul ko ngir caaxaan nee na ñooñu bu ñuy toog di xëy yàlla wax na ko maa xalaqnaahuma laa'ibiin waaw surtout anbiya mu ne binduma leen ngir foxantuuma tam ba bind ko gis nga ñooñu nag dañoo tagg yàlla ba pare ñaan ko su boobaa nag yàlla may leen moo tax nit ki boo bëggee ñaan dafa am yoon gis nga ñii dañoo tagg yàlla ndax lu ñu wax dañoo xelaat la ñuy jiital yatafakkaruna fi xalqi samawati wala bañ pare ñu ne rabbana ma xalaqta haza batilan yàlla yow lii ba nga koy bind caaxaan taxul nga bind ko de subhanaka sell ñeel na la fa xinaa ñu soog a wax nag ne fa xinaa yàlla nag ñu musal xasaban naari ci mbugalu safara rabbana yow suñu borom innaka naka yow man tudxila képp ko dugal annaara safara faqad axsaytahu gàccal nga ko de wa ma li zalimina déet di ñeel tooñkat yi min ansaarin ku leen di dimbale rabbana yow suñu borom inna naa naka ñun sami'na dégg nañ munaadiyan aji woote yu naadi muy woote lil imaani ñeel gëm ñeel ne nañ gëm rek mu ngay wax naan an aminu gëm leen bi rabbikum seen borom fa aman naa ñu gëm mu ne ñun gis nga moo tax gëm yàlla googu dafa rëy moo tax ñuy wax ne ñi dégg ne gaynde gi mu ngi ñëw ci dëkk bi ñu tiit dee ñeneen ñi dégg ne gaynde gaa ngi ci biir dëkk bi ñu tiit dee ñeneen ñi dégg ne gaynde gi ñëwoon na fi ba dem ñoom ñi tiit dee ku gën a ragal ñii dañoo dégg ne gaynde gi mu ngi ñëw ci dëkk bi ñi tiit dee ñenn ñi ñu ne leen gaynde gang ci biir dëkk bi ñi tiit dee ñenn ñi jàkkaarle gaynde gi tiit dee waaye ñeneen ñi ñoom dañoo dégg ne gaynde gi ñëwoon na fi ba dem ñoom ñi tiit dee dafa am ñu dégg ne yenent baa ngi ñëw ñu gëm ko am ñu nekk ba yenent bi ñëw ñu dégg ne yenent bi ñëw ne ñu gëm ko am ñoo xam ne dañ ko gis gëm ko waaye xeet wu mujj wii nag ñoom dañoo dégg ne yenent bi ñëwoon na fi ba dem ñoom ñu tël gëm ko moo tax seen gëm yàlla gi dafa dëgër waaw dafa dëgër buñ ko foxeewul moo tax fuñ toll rek sant yàlla moo ñu war waaw sant yàlla moo ñu war ndax tey benn kilifa mu ma koy wax xam naa dana déglu tafsir bi ndax day déglu tafsir bi macha allah ku baax sama benn waajur mu ne ma man wër naa àdduna dëkk yu réew yu bëri dem naa fa waaye li ma gisaale ci àdduna bi mooy Sénégal moo dàq ci àdduna bi waaw mu ne li mu gis ci àdduna bi mooy ne Sénégal moo dàq ci àdduna bi moo dàq ci àdduna bi ci neexaayu dëkk te xoolal tey Sénégal kenn du la fitnaal pour nga jaamu ji yàlla kan mooy dem jàkk fajar gis ku la karnel doo dem ci jàkk ji amul
déggoo benn suuf nee na bu yëngatu fii noonu la ma ko waxee déggoo benn suuf buy yëngatu ci Sénégal suuf Sénégal gisoo benn montagne buy baare nit lépp dafa tàlli mu ne ma da ngay dem dëkk yu mel ni Kuwait nee na dañ am nay jamono yoo xam ne nii seen dëkk ba day tàng ba yegg 62 degré 62 degré Sénégal bu ñu yeggee 45 degré ñi ngay bëgg a dee ñi yegg 62 degré mu ne day dem ba toll foo xam ne nii 10 heures 11 heures buy jot ku génn dañ lay wàññeekuwaat bañ la ba dañ tabax nee na ay hôpital yoo xam ne dañuy jël ñi nga xam ne naaj wi moo leen sonal di leen fa yóbbu di leen fa fajee te dëkk yu mel ni Kuwait ay Arabie Saoudite dëkk yu mel noonu nee na noonu la ñu tàngee ñun Sénégal may ñu lii ñu toog fi di jàmbatu waaw te kanaa xamoo ne naaj rek ci xéwali yàlla yi la am na dëkk yoo xam ne tey suñ gisoon naaj daw ba bëgg a dee waaw kon nag loolu nañ ko santee yàlla waaw beneen bi mooy yàlla may ñu ay boromi xam-xam yoo xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi te laa ci biir lool waaw kenn du fi jaamu yàlla ba kenn yàqal la déedéet kanaa kay da nga fi gis ñu gëmul yàlla gis fi ñu sàggan waaye nag yow mi bëgg a jaamu yàlla kenn du la yàqal sa jaamu yàlla bu la neexee nga dem yendu sa jàkka ja tijji ko toog taal say ventilo wala sa kilim toog ba ngoon kenn du la wax ne la tëjal jàkk ci kenn du la wax lu tax waaw dëkk bu mel noonu la ñu nekk waaw kon nag comme nag ñun inna naa sami'na dégg nañ munaadiyan aji woote yunaadi dégg rek lañ sàmm gisuñu ko yunaadi mu ngay woote naan lil imaani ñeel gëm naan an aminu gëm leen bi rabbikum seen borom rek ñun fa aman naa ñu gëm ko kon rabbana yow suñu borom faghfir lana yal nag ñu jégal zunubana suñu bakkaar yi wa kaffir yal na nga baal xan naa si ñun sayyi'aatina suñu ñawte wa tawaffana yal nag ñu faat mahal abraar yi ànd ak ñu baax rabbana yow suñu borom wa aatina yal nag ñu jox maa waxattanaa liñ ñu digoon xala rusulika ci say yeneen dégg wala tursina yàlla bul ñu gàccal yawmal qiyaamati yawmal qiyaam ñoom ñu ngay ñaan ginnaaw bañ taggee yàlla innaka naka yow laa tuxlifu doo wutee mukk almiaad rendez-vous yi bañ waxee lii fastajaaba nangul lahum ñee leen rabbuhum seen borom lu leen yàlla wax inni naka man laa udiu duma sànka xamala xaamilin jëfi aji jëf ji minkum si yéen min zakarin laa la góor la aw unsa wala jigéen ndax lan baadukum ñenn ci yéen min baadin ñu ngi jógee ci ñeneen ña fa lazina gaañe nga xam ne haajaru gàddaay nañ wa uxrijoo génneef leen min diyaarihim seen kër yi wa uzo loreef leen fi sabili sama yoon wa qaatalu ñu xeex ak yéeféer yi wa qutilu ñu rey leen ñii fiñ jaar métti na de gis nga dégg nga li yàlla wax nee na ñii fallazina haajaru ñoom dañoo gàddaay bàyyi seen lépp màkkatal mukarama bàyyi fa seen leen ci njaboot bàyyi fa seeni mbokk bàyyi fa seen kër wa uxriju ñu génne leen min diyaarihim seen kër yi ñu muñ ko wa uusu ñu lor leen fi sabili ci sama yoon wi pour jotale diine ji lor nañ leen ci ñi gëm wa qaatalu xeex nañ ak yéeféer yi wa qutilu ñu rey leen ñii de la ukaffiranna danaa baxal xanum si ñoom sayyi'aatihim seen bakkaar yépp muy benn wala udxilannahum danaa leen dugal jannatin aljana yoo xam ne tajri dana daw min taxtiha sa suufam al anhaaru dex ya sawaaban muy fay min hindillahi boo jógee si yàlla wallahu yàlla xendawu nekk na si moom xusnu sawaabi rafetug fay mu ne laa yaxurrannaka bu mu la lor bu mu la wor taqallubu ladina wëlbatiku ñi nga xam ne kafaru weddi nañ fil bilaadi mu ne yéeféer yi bu ñu amee ay passeport diplomate wala moo xam sax ab julit bu sàggan la bu waroon a jaamu yàlla te jaamuwul yàlla yore passeport diplomate fu nekk mu dem nee na loolu bu mu la yéem mataahun ab bagage la rek xalilun bu tuuti waaw bagage la yu tuuti su fekkee ne ni jaamuwul yàlla summa mawaahum seen tappuwaay jahannama la wa bi sa bon almihaadu berceau boo xam ne safara la lakin waaye allazina gaañoo xam ne ittaxaw ragal nañ rabbahum seen borom lahum ñeel na leen jannatun aljana yoo xam ne tajri dana daw min tahtiha sa suufam al anhaaru dex ya xaalidina ñu sax dàkk
fiha sa foofa nuzulan muy nekk ak wàccuwaay min hendillahi bu jógee si yàlla wa ma hendallahi lay nekk si yàlla xayrun moo gën lil abraari si ñu baax mu ne wa inna min ahlil kitaabi am na si ko jóg téere yi laman yuminu koo xam ne dana gëm billahi yàlla ku mel ni Abdullah ibnu Salaam ak ñi mu àndaloon ak Najashi dana gëm wa ma unzila ak li nga xam ne wàccee nañ ko ilaykum jëm si yéen wa ma unzila ak li ñu wàccee ilayhim jëm si ñoom yépp danañ ko gëm xaashiina ñiy woy toroxlu lillahi ñeel yàlla laa yastaruuna duñu jëndee bi ayatillahi aaya yàlla yi duñ ko jëndee samanan njëg xalilan gu tuuti ulaika ñooñu lahum ñeel na leen ajruhum seen fay inda rabbihim fa seen borom inna allaha nak yàlla sarihul xisaabi ku gaaw si ak réglé la yaa ayyuha alladina amanu e yéen ñi gëm yàlla isbiru muñ leen wa saabiru ngeen muñilante wa rabitu ngeen jàppoo wattaqullaha ngeen ragal yàlla su ngeen ko defee rek la'allakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe